fal yaa fi xawal soli sagar yaa fi xawal sëqal kawar yaa fi xewal na yoo diram yu rasi ko jooko say bexe maam Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ibrahima yaa di kamal la bu faal ba bu muridina gën góor yabu la ati borom daro isaay waa dëkk bi kilifa diine yi kilifa aada gis nañ seen taxawaay seen liggéey rafet na ci nag ku sang bi dugg ngeen dugg taw leen toog sax loolu yëpp mooy dégg ndigal lu am solo leen tax a ñëw yëpp man waaye li muy wax ni ñun de gëm nañ ko xam nañ ne jàmm ci la àdduna xaj àdduna xaju fenn fu dul jàmm àdduna ci jàmm la xaj waaye tànk bii waa Foundiougne ngoo ko jagle waaye waa Foundiougne moomuñu tànk bii ñi fanaan ci baatu laa ilaha illallah ñun de sunu sang ba tedd ba man ak yow muy Cheikh Moussa Cissé buñ ci masa fanaan bu ñu wàccee dafay wax ne yéen a fanaan ci lu yàlla gërëm ku fanaan ci lu yàlla gërëm nag bàyyi xel na yàlla gërëm na waaye baatu laa ilaha illallah mun na defar adduna ndax yàlla yeesul fenn boo demee ca njaago yi mu nga boo demee ca mankaan yi mu nga boo demee ca xolel ca séeréer yi boo demee Europe mu nga soo demee ci géej gi mu nga kon yàlla yeesul fenn kon baat bi ñu fanaanee mun na defar adduna waxuma Sénégal te xawma kenn de waaye mboolem président boo xam ne suñu borom amal na ko mu nekk fii ci réew mi ci Sénégal waroon na gërëm Cheikh Moussa Cissé gërëm Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi wasila Cheikh Moussa Cissé bis ni ki tey laa wax de ku taxaw fii gis na ne lii liggéeyu Serigne Touba la gis na ne lii liggéeyu Cheikh Moussa Cissé la xol bu tilim moo la faat ba mun a ko xam waaye ku taxaw fii tey boo fi jegee da nga xam kan mooy Cheikh Moussa Diagne ak ca borom da xam nga ne mbooloo mii caaxaan dajalewul leen nekk ñu réer ay borom xam-xam leen bi ñuy ñëw yéex yi diyaan ka dawisam ci xaalis fi na ay yox sax bi kullu sax si kenn ku ne ba ngaa ñëw kenn ku ne ci Cheikh Moussa Diagne yaa ngi xool yi waaye tàkk moo la tëb loolu nag moom la Cheikh Moussa Cissé doon wax naan lampe bu amul mees amul pétrole kenn mënu ko taal waaye ku am mees am pétrole boo cee jàllee taal la suma ànd ak gaa ngi nii ku mu ki yow tey Serigne Touba mooy wasila Cheikh Moussa mooy suñu wasila mooy wasila bàyyi Cheikh Moussa Diagne dama ne ànd bàyyi Abdou Diagne ànd Cheikh Moussa Cissé fekkoonte nga xam ne ànd boobu bàyyi Abdou amul lu mel nii kon ma xam ne ngërëm la ma wooye woon ci biir mbooloo mi ñu liggéeyal ku ma wàcc mu ne ma gaaw ma ne ko Cissé mu ne ma yéen ñëpp xoolal leen ma sëñ Abdou Diagne si gërëm naa ko kon bàyyi Abdou bu amutoon doom ja am wilaay dana ma jaaxal Cheikh Moussa mu ne du ma gërëm kenn ku yàlla gërëm ku ma gërëm yàlla la gërëm kon ñu bàyyi xel ne wilaaya gii nga am tey mu ko déparé ci sa baay ngir lonk gëm lonk ci Cheikh Moussa te liggéeyal Cheikh Moussa def ci moom leeru yàlla ba gërëm ko nga wëlbati ko takku ci Cheikh Moussa defar googu moo jógee ci Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam damay wax ne bu fekkoon ne duul Serigne Touba Xaadimu Rasulullah billahi wallahi taala góor yàlla bu mas a wàcc fii dama la naan Cheikh Moussa la man Serigne Touba rek laa dégg ku dul moom Cheikh Moussa la man tant bii tey kenn mosu ko xalaat ba muy jib daar kon moo xore de da ngay xëy dem suba ba ngoon jot da fa fekk kenn du la fekk Cheikh Moussa rek ay toog ca garab moom doo ngay toog billahi dama daan koy yendu ci ronam ba ngoon jot ma gontu mu ñaareel ma dem kenn du ma fekk ku ma fekkee kon tant bii tey wute naa démb kon kay yow mii wéy la liggéeyu Cheikh Moussa si na la wóor ne da nga wéy ba faw nag ak foo bëgg a yem dara du la baax
Baye Cheikh sa tooma rek nga ñëw nee na man Cheikh Moussa Sy amee ma àq du tere kenn dugg àjjana Cheikh Moussa moo ko mu ne man ameel ma àq man Cheikh Moussa Sy du tere kenn dugg àjjana jéggal naa ñëpp nga taxaw wax ne sama der bi bàyyi naa ko jaam ñi luñ mën nañ def luñ wax nañ def ah musuma toog ak yow musuma toog ak yow nga wax ci jaru kenn dara bu dul yàlla yonent bi Serigne Touba góor yàlla man seede naa loolu te ñaa koo dégg waaye musuma toog ak yow nga wax ci deru kenn wax naa ko démb ci kër nitu yàlla day man nitu yàlla day jub ndax mu mën a jubal nitu yàlla day mandu nitu yàlla day jub ndax mu mën a jubal te wax laa ilaha illallah bi ñuy toppee la ku mënta jubal dootaa jub ku mënta baaxal dootaa baax baatu laa ilaha illallah mooy fekk dégg nga maam ku jubul mu jubbanti ko bëggal fa mu jóge kon li ñuy wax ku bàyyi seen ndey bàyyi sa bàyyi sëriñ boo mën a topp doo fa jëlee dara erreur la jur doom na mënta xam lu ma xamul mënta am lu ma amul nga toog fii Moussa dem Dakar sa doom romb la fi dem Amérique indil la alal ngay dunde yëfi nekkul foofu Serigne Touba bu fekkoon ne ñi ko fekki woon seeni waajur yi dañ mel ni Serigne Touba duñ fa bàyyi seeni waajur yi te da leen defar delloo leen mboolem ko Cheikh Ahmad Bamba masa àndal su la bàyyee ñëpp dañ la xam ne ak ña àndutoonam ñaari boor la ma ne moom Xaadimu Rasuul su ngeen àndee ci aada mu defar la ba ñuy rekk wëli te doon wëli su ngeen àndee ci àqiqa mu defar la ba nga nekk wëli nekk yonent loolu Sëñ Tuubaa ma ne ni bokk suñu waa ji noonu la de suñu waa ji noonu la de Sëriñ Tuubaa yonent la Cheikh Moussa yonent la Cheikh Moussa Dia yonent la dara nekk yonent la pour mën a rampali yonent yi di def ci ñoom leeru yàlla yonent la bu la xamal yàlla dindi la ci reer Rasulullaay lii mooy suñu yonent wédduñ benn yonent nag waaye am leen ful na ak fayi de kii mooy seen yonent man nag Cheikh Moussa mooy suma yonent weddu ma nag Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam parce que dajewuñ ndax xam naa ne bu dee moom bu loon ni moom dong la dootuma gindeeku dootu ñëw de Cheikh Moussa yi dootu ñëw waaye lim fi bàyyi dinañ dundal xolu jaam ñi defar ne diggante sëriñ ak taalibe dafa am lu ci war du ànd aada gi rek ñu wóolu naa la gëm naa la jox naa la sama bopp bu yomal xayma sëriñ Tuubaa fay na ma fay la duuma la loo xam ne ñi koy wax sëñ Tuubaa da leen duma loolu liggéeyal sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa dina fay ba nga mën a fay keneen la ko defal ñun suñu sang bu tedd ba Cheikh Moussa Cissé dafa wax ne kaay leen ñi ànd ci benn baat bi ma gindi leen ci leeru yàlla képp ku ma woon yàlla gisuloo wàññeekul te koo dajeel wàññeeku waaye am defe naa ne amagul mu ne sama jaamu yàlla gii bu ko kenn yaakaar boo liggéey am naa ca soxla nañ bokk jaamu yàlla bu yéemoo xayma yàlla fay leen fay ma dama xëy na nii ngay xëy na nii dinaa xëy di ñëw ngeen xëy di ñëw kee wax dëgg ma ne Cheikh Moussa naxul kenn tànn bi bii tey soqee koo ci moom xam ngeen ne su fekkee caaxaan passé na ñaata Cheikh la Serigne Touba Cheikhal Baabul Muridiina mooy maam Cheikh Fall mii nga xam ne moom ngeen da roy te Baye Fall xam-xam la du rastaya du njaxase su fekkoon ne du xam-xam bi ngeen yor du ngeen tudd Baye Fall parce que du ngeen xam lan mooy yoonu Baye Fall mais Baye Fall xam-xam kon xam-xam boobu moo leen soppi Baye Fall maa ngi dugg ci yeneen kanam waaye dama ne Baye Fall am naa suma benn xarit bu xam ne def ma ne man yabuma Baye Fall ñemewuma Baye Fall te bëgg Baye Fall lool ma ne ko waaw mu ne ma damaa toog gént ñi ne ma soo bëgg a gis maam Cheikh Fall demal Njaarim Fall takkaayam ca Sëriñ Tuubaa nee na lépp or la dafa leer gi mënoo ko gis ak góor ñi ko woon waaye loolu la war a mel ne seen gan yi barke borom daal nga taxul laa ilaaha illallah du dund tawhiidu ilaahi bu yamal xaane noonu lañ leen gisee ci kanam waaye yéen day yëf nag mu ne ko nag ñoo ngi nii toog waaye gis nga suñu toogaay bi ñi nga xam ne dañ ñuy ŋàññi di ñuy saaga bu yamal xaane saaga ya ak ŋàññi mooy wëlbati bu jëlee lëmboo ak kuy yaakaar te duñ ca man dara kon Baye Cheikh mu ñëw parce que dégg ngeen wax yi saaga yee ñu saaga Baye Fall saaga yow maam Cheikh Fall mu ne bu yomal xëyaanee mooy soppi
ñoom duñ ci mën dara ka leen yaakaar ci man dara jàpp baatu laa ilaaha illallah di ko tudd suba ak ngoon guddi ak bëccëg ba sa dund tàng nga romb benn waay mu ne cam doomu xaj di julli doo xam man ku bàyyi ma ngeen du ma ko sax saaga yooyu dafay nekk ci sa digg nekk ci sa xalama gi bu ëllëgee moo lay duma su fekkee ne gën a la muñal ba ëllëg sax parce que góor ñi dañuy ànd ak lu leen di aar loo xam ne allahu akbar lépp ni mënu ko barke borom daal soq bopp yi dañ leen bëgg sopp leen ragal leen ñeme leen bëgg nit nag ragal ko ba noppi ñeme ko yàlla la waaye di nga ragal tëru yàlla da nga koy daw de waaye bëgg nit ba noppi ragal ko yàlla rek man loolu te amul kenn ku la ñemee jalgati lu tax yàlla waaye ñëpp la bëgg nag te ni mu la ragal kon loolu yàlla ko moom waaye dama bëgg ñu bàyyi xel Cheikh Moussa Cissé góor ñi Sëriñ Tuubaa seexal maam Cheikh Fall lépp yar teggin boo gis yoonu murit maam Cheikh Fall maa ko fent maa ko teg parce que dañuy ñëw xamuñ kan mooy Sëriñ Tuubaa jàppee ko nu xam ne du loolu boo juree kër gi moo ne bisimilah jàmm daal di summi ko de mbaxane mi summi ko de ci yàlla nga jëm boo nee taxaw mën a sukkal raamal ba àgg ci ku baax uyoo sant maam Cheikh Fall raam maam Cheikh Fall yar teg di organisation boo gis ci yoonu murid maam Cheikh Fall parce que ñoo xam kan mooy Sëriñ Tuubaa ñu jàppee ko nekk loolu tax ñu ne ko baabul murid ku ñëw roy ko ndax nga man njëriñ yar teggin mooy buntam njëriñ adduna ko yem ak xayam dugal la àjjana ñàkk yar teggin mooy bunt bu ñàkk njëriñ dugal la dox sawara ëllëg parce que bi ngeen ñëwee bëgg a àgg ci yàlla kenn ku ci ne seen biir yëpp dañ ko sippi doo ko sippi ci woon Cheikh Diagne mu nangu waaye su fekkoon ne da nga ànd ak ñàkk yàlla teggin buntu ba sax doo ko gis waxuma la mu la nangu ci ñu jëppal ba tey ngay nekk góor yàlla kon yar teggin muy bunti góor yàlla muy bunti bépp njëriñ koo jeex yar teggin mucc nga ci martabaam ak nu mën doon yar teggin rek moo man loolu te nit ñi maqama yemuñ martaba yi yemuñ xol yi yemuñ jikko yi yemuñ moo tax dund leen ci yar ak teggin yéen nga ca waaye puus leen bis bii tey wallahi barke borom daal foundiougne buñ la xamoon dañ la téye junney loxo téye nañ nga naam waaye dañ la téye junney loxo gune mag boo gune de ak say waaye yàlla na nga gën a doon mag ngeen bàyyi xel bàyyi sax du gune kenn dafa oyof rek dafa oyof de li muy wax nii daf ko mante ñàkk a wax waaye nit ñi nga xam ne démb xam nañ li muy wax lan la xam nañ ko de bàyyi Abdou baayam nag Cheikh Moussa Cissé ko defar mag yi ñii mag yi bàyyi Cheikh mii Cheikh Moussa defar seen bàyyi defar magam defar ko moom mii ba man leen defar kon bàyyi leen xel Cheikh Moussa Cissé man de mooy sama sang te teguma kenn ci kaw góor ñi yëndu nañ xam-xam bi kenn ñu ma ko laal Cheikh Serigne Touba yi lu ñu bëri leer lu ñu baax kan moo ci oto koy bi kan la kon Cheikh Moussa moom mat taalibe Cheikh Ahmad Bamba ci toolu yàlla bii li may wax rek barke Serigne Touba nañ ma ko ma ne Serigne Touba amutoon jot ndax tubaab bi li mu bëggoon def ci xolu jaam ñi mënu ko moom Cheikh Moussa mooy motti li liggéeyu Serigne Touba te ci xolu jaam imaamu raatib jëmm lay jiite imaamu laay ruuxu lay jiite Cheikh Moussa mooy borom ruux yi jërë ngeen jëf Baye Moussa nag tey mooy seen lépp waaye ñaanal leen ko fan yu gudd yàlla na gétti fan baayam mooy li mu fi des yàlla na wér te yàgg fee ñun barke laa ilaaha illallaah